Badi comédien xalé bu ndaw la bëgg comédie def ko lool muy métier mën ko trop non yang koy saga nday nan ko li fu goor jigen la li du métier demal nga dem jangé mécanicien mais badi comédien da len ne man duma ko mossa baye xana ngeen rayma su yow bo ngeen sagam wala ngeen sandima xeer non yang koy saga li yef goor jigen la ba suñu gisé sax kuy sétane vidéo badi comédien dañ koy en té badi comédien ñi ko wara jappalé ñom ñeeko ñeeka do bi dem de ñu dem ko koy ciangane ba yew duma ma sa bay duma ma sa bay yeen am booba ma yex fi duma ma sa tay yow lan la la waxon yow amo jom lan la la waxon wowuma la nga bay li ngay def yefu goor jigen yi ngay def yow boy ci koñ bi yeb yaq nga len so doxo goor jigen bi ngay def comédie moy lan moy comédie li ngay def ni dang koy baye wala ma ray la dama lay ray li ngay def ni baxut yefu goor jigen la di neexu fi kenn muso gis ku koy def fi ni ci koñ bi yow ya ko fi ñeeka def yefu goor jigen yi ngay def nak ding ko baye wala ma ray la yow lan la la waxon yow amo jom lan la la waxon wowuma la nga baye ci xamul bati comédien ñu ko gëna djégé ñom ñokoy gëna contrôle li su ëpp dañ koy contrôle nan ko li muy def naysul té ñi ci biti ñom ño gëna bëgg vidéo yi franchement moy loolu muy dundu metti mais dafa dëgër bop té li nak da fay ñaanal nit ki lo bëgg dañ sé wara dem ba dé mom la bati comédien di jàngalé fi dem nan ba ñu suñ ko gissaté sax muy def ay affaire comédie dañ koy dur dinañ ko ray fimi dem na sax mom lay conseiller akam mi commencer di conseiller akam nan ko ak nu mën di démé aduna li nga gëm nang ko gëm bu ci bañ sax nit ray la ci rak ji gëm non nako né da nga wara bayyi ndax sama yaay gañuna sama papa gañuna man ak yow kess ñoo dess ci kër gi ba ci comédien mu né ko yow yaay sama papa di sama yaay ndax yaay sama rakko wolu na la way baye rek mo mot li mission bi le bla ma non yi dire ndax te so gisee mo def li bal la gënon bëgg ci aduna te mon ko trop amu ci jappalé non tax mu baye ko kon comédie bi bacci du ko foy te bëgg na trop ko ci dimbalé xalé la bu am tana yeenam booba ma yex fi duma ma sa tay Sen duru za tujula I'm a senpai Yala leni bai Yala leni bai I'm a senpai I'm a senpai It's not sen to Hawaii Duma masa bai Duma masa bai Yenam buba ma yeksi fi Duma masa tai Sen duru za tujula I'm a senpai Te bëgg na trop ko ci dimbalé xalé la bu am tana non ni fekk nañu bacci comédien moy répéter non ni fekk nañ ko fa ñu koy tour ba ci lan ko faaté non bacci comédien dé rakam di lé wét gisatut nday gisatut bay gisatut mag affaire bu metti rakam di le wet gisatut nday gisatut bay gisatut mag affaire bu metti li moy histoire ba ci comédien li moy histoire ba ci comédien li moy dundu metti mais dafa deuguer bop te li nak da fay ñaanal nit ki lo bëgg dang sé wara dem ba dé mom la ba ci comédien di jàngalé fi da ko bëgg ba bañu sax ñu ray ko ci te duko mossa bay muy dundu metti mais dafa deuguer bop te li nak da fay ñaanal nit ki lo bëgg